yàlla aji màgg la. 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 auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabina mawlana muhammadin wa sallim tasliman alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ndokkeel mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi rawatina ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine l'islam di leen ndokkeel ci julli gi nga xam ne moom la ñu romb di leen balwaq di leen balaq dina yàlla nañu yàlla boole jéggal di ñaan yàlla mu bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér yàgg doon avocat diine gi tey nag man taalibe bu xeebu bi taalibe bi nga xam ne maqaamaam sax tollul fenn am lu ma metti rek tax tey ma fas yéene jàkkaarloo ak askan wi rawatina doomi Sénégal ndax damaa gis temps yi vidéo bi nga xam ne mu ngi circulé mu doon benn vidéo boo xam ne nii ay doomu aadama yu dippee seen bopp jullit ba pare ne dañuy julli daal di jël li nga xam ne nii ba ma juddoo ba tey xale bu ndaw laa ndax mën naa wax ne daanaka sama juróom fukki at ñaari at rek moo ci des waaye mësumaa dégg te it mësumaa gis boo demee Touba wala nga dem Tivaouane wala nga dem Medina Baye wala nga dem kër maam El Hadj Omar Tall wala ca Casamance fi nga xamante ne nii nit ñu baax ñaa nga fa fu mel ni waa kër ba El Hadj Karamba Soane wala kër El Hadj Fansum Bodian wala feneen ak feneen mësumaa dégg mësumaa gis kenn ki nga xam ne mi ngi jël juróomi ponk l'islam yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko teg ay critères am jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu partagé ko kenn jël ko ne daf koy jéem a traduire ci làkkam rawatina li nga xam ne moom mooy julli mbokk yi ñu ngi fooyee diine de ñu ngi fooyee diine l'islam te gis nga mbooleem mbugal yu ngay gis yàlla di ko wàccee ci kaw suuf rawatina fii ci Sénégal du dara bu dul diine l'islam bi nga xam ne moom la ñuy jël di ko fooyee te mag yu baax yi wàcc fi liggéey fi def fi loo xamante ne nii tey kenn mënul am werante ne diine l'islam tey bu taxawee rawatina fii ci Sénégal mag yu baax yooyu joué nañ ci rôle bu am solo ku mel ni maam borom Touba fan la Touba bi jaarut ak moom ku mel ni maam Abdoulaye Niass fan la Touba bi jaarut ak moom ku mel ni maam Baye Niass li mu def ci diine l'islam def ko ci ndaw ñi tey su ma toogee ma gis ay doomu aadama yi nga xam ne nee nañ ñoom jullit lañ rawatina nag ba ma gisee nag li ma ci gën a metti gën ma cee jaaxal mooy ma gis ki nga xam ne mi ngi ci yore ab kurus gu ñuy dippee kurusu taalibe cheikh moo tax mu jaaxal ma lool may laaj sama mbokk taalibe cheikh yi lii fan lañ ko teg te diine wala bànneexu bakkan naka la doomu aadama di jëlee li nga xamante ne moom mooy diine l'islam li nga xam ne ponk yi nga xam ne nii yàlla moo ko teg alxuraan wàcc ci langue nga war ko wax ci langue ba pare soog koo firi waaye ñu ñëw ñu ne ñoom dañ koy wax ci seen làkk ndax mosoon naa ko gis ci jamono ñu nga xam ne nee nañ dañuy julli waaye dañuy julli ci ban làkk soose tey nag ma gis ko ñu koy def ci olof mbokk yi nañu bàyyi di fooyee diine l'islam du diine bu ñuy fooyee yàlla moo ko wàccee teg ko ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw servir ko ni ko yàlla bëggee tey mboolem mag yu baax yi fi jaar yëpp fi ko yonent bi teg foofu la ko yàlla bëggee te mag yu baax yëpp fa lañ ko teg kon dama ne nañu bàyyi di fooyee diine da ngay gis ay xale yu ndaw di juddu démb xamuñu tous di def lu leen neex ci diine bi ba pare li ma gën a métti nag ñu ne Sénégal 95% des musulmans ba pare nit ki da ngay def lu métti ci diine bi ñu lay seetaan jamono yi la am na ko fi toog ci télévision taxaw tiitul ragalul mu saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka saaga laa ko mën a waxee ndax dafa taxaw nee na ndayam ak baayam ñoo gën nday yonent bi ñoo gën baay yonent bi subhanallah man mi ko sax delluwaat si jamono nga gis ay doomu aadama toog ci biir assemblée di saaga ay kilifa diine ñu koy maasale
tey nag romb nañu yonent bi romb nañu lépp maanaam ponk l'islam yi nga xam ne yàlla moo ko teg moom la ñu ñëw di salfaañee mbokk yi nañu moytu te xam ne mboolem mbugal yi nga xam ne yàlla tegoon na ko fi fàtte nañu ko lu ëpp batalo Joola si mbugal gi yàlla teg Sénégal ci natt bi yàlla teg Sénégal lan moo ëppoon batalo Joola kër goo dugg am na mbokk bi nga xamante ne nii yàlla jël na ko dugal ko ci biir batalo Joola yóbbu ba ci digg géej suuxal ko kenn mënu ci dara mbokk yi yàlla tegoon nañu jox ñu buur boo xamante ne nii day buur di bu mi di jël suñu doom di rey di jël suñuy doom di tëj ñii muy damm di patt di làggal ñu jaaxle woon lool mbokk yi tant que dund baa ngi toog nag nañu jéem di def li yàlla bëgg suñ ko defut nañu xam ne mbugal yu métti mi ngi ñuy xaar ci kanam te yàlla nañ ci yàlla musal sama kaddu bii nag ñii nii nag nga xam ne ñoom ñoo def lii bëgg naa nag kilifa diine yi rawatina su ma nee kilifa diine yi nag képp kuy jullit rek te nga xam ne am nga si diine bii cër war ngaa génn wax ñu xam lii lu ko waral bu weesoo ñooñu nag ñii di mbubboo taalibe cheikh maanaam kii yor kurus tijaan ba pare di ji ne moom mooy aw nii bëggoon naa xam fu mu bokk ak yéen taalibe cheikh yi lan mooy seen position ci lii maa ngi jégalu ci kaddu yi nag parce que sama xol bi métti na ndax xaw ma lii lan la lii moom xaw ma lan la ba ma juddoo ba tey maa ngi soog a gis lu mel nii maa ngi jégalu ci kaddu yi su ñaawee ngeen xamante ne nii man mii la waaye su jubee ngeen xam ne ci sunu borom la asalaamualeykum wa rahmatullah yàlla na jàmm ak yërmande yàlla wàcc ci yéen yàlla na jàmm ak yërmande yàlla wàcc ci yéen